léegi bi topp mooy dañuy ñëw ci l'affaire Mame Boye Diao li ma wax sànq ci ab sotti li mu def daal di wax daan ni ñoom dañ doon jëfee ndigalu li nga xam ne moo nekkoon seen ministre tutelle sans loolu ban jàngat nga ci am ak nan nga mën a déggee wax yooyu. jàngat bi ma ciy njëkk am mooy Mame Boye Diao ku ñàkk jom la. ëpp naa wax. si xam nga ñàkk jom wolof dafay wax ca way wa mu ne soo àndeek say morom ñuy jari bay. fexee la jari bay. soo jariti bay memmali bay. Mame Boye Diao dafa war a xam ne Ousmane Sonko nawleem la. wala nawleem la war a doon. Mame Boye Diao dafa war a xam ne Bassirou Diomaye waru ko woon a ëpp jom. Mame Boye Diao Waly Diouf Bodiang waru koo ëpp jom. Jamil Sané waru koo ëpp jom. lan nga gis xam nga en 2000 bi Wade foloo suñu jàmbaar yi muy Ousmane Sonko suñu jàmbaar ji ci la ñëw nekk agent impôt. bi mu fa nekkee di yëngu ba mu yàgg mu xalaat ne dafa war a teg syndicat Ousmane moo fa créé syndicat. tout comme Wade ni nga xamee ne moo am premier mai bi. voilà danaa ci ñëw xam nga Wade dafa am cas yu bëri similitude yu mu xaw a am ak Ousmane Sonko. xam nga Wade bu ñuy wax première partie opposition normalement reconnue ci Sénégal Afrique c'est Wade en 1974. Ousmane Sonko li muy diree na ci ful maanaam mérite bi mu am ci politique ñaari ñoo ko mos a am ci Sénégal Ablaye Wade ak Ousmane Sonko. voilà Ablaye Wade daf ko xeex ay at pour gagner ko. voilà mais problème bi mooy temps yi yooyu yëpp ñu xam nga Wade ay Cheikh Anta ak yooyu seenu kem lañ amul woon ñu leen teel a comprendre. xale yi la bi xale yi màggee Cheikh Anta sax waxoon na ko ne ñii bu ñuy màgg bay am 30 ans ci la kii di falu. ak lam ca waxoon ak yooyu. mais pour bi may wax mooy ci 1900 bi ñu tegee Wade dañu dem ba 1978 mu am limu député yu bëri ñu ngi ma koy nettali ndeysaan bi ñu dajee fii ci chambre de commerce am góor gu Diop seen benn doyen la Diop sax la sant sëñ Babacar Diop la yaakaar naa ci dañoo war a génn naa Wade ne ko dalal ne ko réew mi mu ne mu ne ko libre nañ une fois dugg naa assemblée am nombre de députés sàngam waaye tegal ko ci nag ne ko ginaar suñ ko yàggee tënk dana dem tënk bi dana yàgg buñ ko tinkee di jàpp ne tinkeeku na maam day nagam ne leen maanaam ku bëgg a libérer sa bopp tey à partir de tey jamono bi mën ngaa libérer sa bopp mais bi Wade ñëwee en 2000 mu falu Ousmane Sonko yegg si impôt domaine dafa laaj ne dañoo war a am syndicat ñi fi nekkoon bañ ministre bi lànk Ousmane necc rek ba mbir mi bi ñu yeggee ci Wade démocrate ki lee mu ne pourquoi pas France sax seen police am na syndicat waxuma la ak impôt ba kon war nañu yegg foo xam ne police bii sax ñu leen wax la grande miep boole leen ci dañu war a am syndicat kon jaadu na daal di fexe mu am Ousmane wax na la ko keroog barki démb mu ne li tax ñu def ko mooy dañu nekk ci kër goo xam ne koppar daf fay génn te ñu bëgg a am loo xam ne dinañ ko sàmmee suñ ngor ba ku ci bëgg a jub da nga am loo dundal liggéey waaye dundaleel sa njaboot ak yooyu waaye lu lew Ousmane wax na la moom waxal na la boppam ne la ñëw na di redresser benn société ñu tegal ko nangami million booba mi ngi ordonnance 18 000 boo xam ne amul lu mu ko jënde pourtant Ousmane wax na la ne la liggéey naa ci impôt 15 ans mosuma lekk fukk yu ma moomul teew yaa yoroon régime bi te mënoo koo prouver le contraire Ousmane moomoom mag yu fay seede na lu mel noonu ci moom sëriñ buub seede ko ak ñeneen am na man ku ma xam usine boo xam ne daan naa kii ak ñoom nekk seen fournisseur wax nañ ma fa ne ma Ousmane ñëw na di leen redresser ci weeru koor dog jot ñu dressé table joo xam ne macha allah waa ji bañ affinité bi am daa wàcc dem jëndi tàndarma jënd café guux ñëw yeggale li mu doon def pare dem kooku moo dem ba toog bi mu waree joxañ président Diomaye mu ne kii yam a gën a jub waa léegi Mame Boye Diao ne lu ko benn titelem def loo mu kii ba mu jigi Bassirou moo ñëw tey ne ko bis boo ko defee dinañ naan ba ministre bi moo mujj ñëwaat reculer yow yaay kan lii nag xam nga lu muy wane beneen bi muy boo doon soldat sax comme police bii ma lay wax ne amuñ syndicat
teew yaa ngi am syndicat ba pare mënoo bañ yow am nga tous les moyens yoo war a mën a bañee da ngaa bañ ko la dàq mais nañ la dàq est-ce que na la tax a dee mais nañ la rey sax. maam Ousmane dàq gi ñu ko dàqoon moo ko may li am ci politique. voilà léegi yow xam nga bu dee ci armée dañuy wax ne buñ leen di tàggat ca Bango dañ naan leen les ordres sont à exécuter sans réflexion ni murmure. La réclamation n'est permis que après l'exécution des ordres waaye bi nga tàggatoo foofu ba war a génn exercer ji dañ naan la déet kaay loolu ca tàggatu ga la ne la nag un ordre manifestement illégal nul n'est tenu de le respecter yow ordre bi ki la ko digal waru la ko digal bu la ko digalee waroo koo def parce que lan nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude maanaam ki la ko digal warul koo def. warul la koo digal. warul la koo digal jéggi na yoon waaye bu la ko digalee ba wax la ko yow waroo koo def. parce que ordre illégal la. yow nga jékki ba tey naan non Bassirou Diomaye sax nanga ma loolu tax ma ëpp la jóg moom du da ngaa amoon ministère de tutelle léegi ki ñu ko digaloon wala doon ko digal loolu mu mën a bañ tey mooy président de la république. tey kële mooy premier ministre. ñoo man di tabaka tebbi léegi man li ma neex ci mbir mi chaque fois yenn valeurs yi nga xam ne moom la ñu suñu maam yi di kii daal ñu wax ku muñ balaa ne nux dina ne war kàddu yooyu yëpp ñu naan wala ñu naan la borom kawar gu ñuul ñàkkul dara gaa yu bëree bëri di ko weddi naan yooyu mel noonu kii nangam ba mu ne war ñu muñ ko tey mi ngi naan nux maanaam Sawlo fii bi ñuy muñ muy dal di metti ñu koy muñ ñu leen di barricade ak di leen tëj ci kaso tey ñu ngi nii di séddale Sawlo nga wax lu am solo ci mbirum Mame Boye Diao boobu xam naa dañuy génn politique tuuti ñu dugg ci mbirum fait divers ci fait divers yooyu nag dañu ñëw ci Badara Gadiaga bi nga xam ni moom mi dañ koy yóbbu ca yoon ci ab plainte boo xam ni Justine Koleya di dee bu CES moom moo ko def ci moom ñuy wax ni waa ji am na BFM ak amul BFM daal coow loolu moo tax ñu yóbbu ko ci yoon. xam nga it nee na moom gaa yaa ngi wër fu ne nag ci direction yeeg ci suuf seeg ci mbiru Covid beeg yëpp daal ngir xool ba xam amul lu mu ci laal. mais waaw bu ñuy wër kay buñ gis léegi moom li ñu wër bu fekkee dama koy fekk ci logique am bu fekkee ne dañoo wër ba gis BFM boo triandé dem ci barab boo xam ne. état moo koy teg Cour des comptes moo def enquête bi ñu enquêté ñu gis ne kii amul BFM daf ko falsifié maanaam da ko waga jaane loolu di fraude waaw loolu lan la ci yoon wax jàdd nga yoon ba pare di toog àjjuma ju jot nga fas yéene daa toog di joxe leçon de morale defar sa bopp ba mu liis di nes kenn xamul góor nga am jigéen ngay taxaw di def leçon de morale. saa yaa ngi tooñ nag. non du question tooñ maanaam lii xam nga man démb. vraiment gis naa gars yu bëree bëri doon taxaw di xaar naan buñ nee leen wax leen démb lu ñuy wax doon xalaat kii. ba mat 30 000 nangam man mii sax du ma fay faral waaye maa ngi doon déglu lan la ñuy wax ñu commencé jox ko kii muy wane naan fu ne ñu ngi fay seet ak yooyu gis nga. ku daanu ci saret waxi ku daanu ci saret la fi wax mooy lii kii jëfur dem ba koy wax wuute ak Moustapha Diop mu wax lee mu wax ay nu mu tuddati 2 milliards 700 donc la am nañu jël 3 wala Ndeye Sali Diop wala nangam kenn du ñàkku lay li mu def mooy lay dañ koy laaj ndax Badara Gadiaga dangaa falsifié woon BFM ba mu tax laa mën a jóg fee ne di liggéey CICES boo xam ne Mame Matar Gueye jamono boobu liggéey na fa nekkoon PCA jàkkaarloo ñoom démb ñu xam ne dañoo jël défaite mais démb débat la mais nañ ci ubbi débat man xam nga man li ma gën a bañ mooy koo xam ne chaque fois muy télé bi yëpp nag dans l'ensemble laay wax lu xew ngeen def ko débat xam nga bu ngeen bëggee jël Mia Guissé dëgg la doomi réew mi la am na ci yeneen côté yoo xam ne ni bu leen neexee ngeen def ko débat mais démb comme Mia Guissé dafa def dara ci pénc mi nit Jamra nangam waaye Badara Gadiaga dafa defoon dara ci penc mi loolu dab ñu ñii ñuy waxal ñii ñëpp rapport yi 2023 la
ñoom day Sali Diop mii est-ce que liñ def tay lañ ko def. wala Macky Sall moo leen tay la kon. wax déet non waxuma moo leen tay la. maanaam parce que rapport yi ba mu génnee bu fekkoon yóbbu na leen ci yoon. non non déedéet non rapport yi Macky Sall da koo def ci sañ ta bañ. parce que partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy siqal ñoom ñoo gis ne ñoo fi dugal seen kii gàkko ci. ñu def rapport biñ ko defee ba pare mu jox ko xam moom da daan teg conc waaye boobu da cee teggi concoom jox ko Cour des comptes mu kii ba pare bi mu ñëwee teg ci conc waaye da koo jox Abdou Karim Diop ne ko tëdd ci mu tëdd ci. moo tax bi Ibrahima Ndoye ñëwee moom daa bàyyi mbir mi génn ñu. Abdou Karim jugal. voilà moom Abdou Karim kay gars yi na ko jógal Diomaye ñëw ne ko jógal gars yi sànni ko Tamba. ñëw di xool mbir yi. mais li ci am solo mooy noonu it le Cour des comptes defee woon benn audit ba wax ne kii fi liggéeyee ak diw waruñ fi woon a liggéeyee ndax nangam ak nangam loolu bu dee moom la ca yoon wax nañ ko.